sama gars yi dexe yaa dikkati naa is back mais sama gars yi tey damaa am sama invité bu graaw gars yi naan ko Mor Waly ñi naan ko Boga mais damaa bëgg Mor Waly looy présenté woo. waa asalaamaaleykum waa Sénégal rawatina waa Louga loo di nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di nuyu nag waa STV di jël nuyoo bi nag di ko jox ci di ko teg ci loxoy sóoru nee naa di nuyu sama gars yi fi yëpp ci studio bi taalaak mbooloo ñëpp di bëggee ñëpp waaw di la bëggee yow tamit. dafa leer mais ginnaaw ba nga nuyoo jë sawdab gars yëpp bëggee gars yëpp mais man daanu ma lu desee leer sama bopp bi quoi. lu la desee leer lu ne. boo waxee ma leeral la koy yeggee. waaw yeggee ma man damay dégg gars yi naan Mor Waly ñi naan Boga mais Mor Waly lu ko indi ak Boga bi. Mor Waly nag leen rek la lu neex la nag genre xam nga dama bëggoon rap. yow waaw xam nga Waly di cabaxal yu neexam yow léegi Waly ma nangu quoi Mor Waly gi foofu la jógee. Boga gi nag moom genre turu kii la quoi. non da nga Boga. non na leer da nga Boga. non xale yaa ko wax nag. waaw mais Mor Waly ñun ñëpp dañ laa gis ngay def aar mais nga mën ko trop xoolal instant nii aaru Louga yaa ngi si bay sa waar yaa ngi def loo xam ne yow ñëpp a ngi leen suivre quoi mais yow nu aar bi nu mu la dikkee ak nan nga duggee si aar bi. waa li ma dugg si aar bi nag yaakaar naa ne affaire yi lu ñàkk fula la ba ñu dem ba si kanam ma gën a bëgg ndax genre daanu ma woor nag dama mas a ñàkk jom daan dem koor gi di dem ko ñëw guña maa ngi koy nuyu sax au passage daan fa dem di lekk ay mbaxal ak genre yooyu àgg ba tax na ne aar bi nag moom Boga dugg na si ak doole di wax lu wax di def lu dëgg neexul. kon aar bi da nga ko jàppe woon passe temps mu dem ba nekk part temps. waaw kay. kon xam nga ni gars yi ñu ngi lay bàyyi xel. surtout daje boobu nag je me rappelle bien centre culturel la woon. benn anniversaire Cheikh. moo ngi koy waaj a fetewaat sax. léegi nag yaa mu gën a xam. xale di ma woy ma sàjji xoolal yaa mu gën a xam riirul su ko di ko baatere nag boobu nag maa ngi yor full money. waaw dafa leer man maa ngi lay gis nga yor man xam. genre. secret la quoi si. mais ñun tamit ñu gis la ngay ànd ak groupe Yanma Pro ak maa ngi lay gis encore ngay def émission Ngidi la FM. waaw groupe Yanma Pro nag li ma booleeg ñoom yaakaar naa ne du hasard ndax ginnaaw yàlla su ma liggéeyee rajo Ngidi la FM maa ngi leen di nuyuwaale ñun ñëpp di jël nuyoo di ko jox si loxoy Pape Diakhaté directeur di fa def émission wane sa talent artiste yëpp nag di si gis seen bopp di partager ak man émission bi. naa la feccum liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbagee man Yanma moom lu ma mel Yanma la. lu ma am Yanma la ndax moo ma dugal si aar moo tax may liggéey rajo moo tax may def lépp te aar nag ba léegi maa ngi si incha allahu rabbi demaguma fenn defaguma lenn maa ngi damay soog a door Ouzin Keita yi. waaw dëgg neexul. donc vidéo boobu laa signé damaa signé quoi ndax man am na fu ñu jaar mais ban la tegee première caméra tàcc noo réagir. fu ne conscient tranquille laa jël dama di que en fait tournage Yanma Pro léegi commencé nekkatul foofu ma gën a adopté wu si aar bi gën a dugg si aar bi ba yàlla def na si laa amee liggéey ak yëpp. waaw mais léegi dañuy dikk si Boga ak xale yu jigéen Boga nu mu dundee xale yu jigéen si ak aar bi xam nga xale yu jigéen dañoo bëgg koy def aar man loolu dafa ma leer quoi man damaa def aar. xale yu jigéen yi su la gisee ngay jéem si télé yi nekk si YouTube bi dañ lay wax peut-être yi da nga neex dama la bëgg yow nooy dundee ak xale yu jigéen yi. waa dex yaa xale yu jigéen yi non. c'est comprendre pas hein non waaw ay dikk ci. non xale yu jigéen yi nag en fait xam nga yàllaay def leen. waaw ñii da nga leen di neex au début. ñii da nga leen di neex après genre boo commencé mos rôle bu commencé si lii tuuti. ñu commencé di teel di commencé mooy loolu yaa mu gën a xam. ba tax nag man nag genre xam nga xale jigéen ñi moom dama si teel a doylu quoi ndax lu à chaque fois ñi nga xamante ni ñooy sama ménageur ak ñeneen ñi à chaque fois tey si xale yi mooy loolu daal nee naa lu si bëri fii ñu fi tardé jigéen na leen tardel waaw man nag loolu waaw sobe day tardel nit yu bëri day tardel nit dama toog benn programme loolu li ma koy faral di net li sax bëriwul dama toog benn programme ñu nag ñoom Maodo Mbaye ak yooyu benn artiste bu mag la fii si Louga du ma wax turam mu ne moom li ko taaral yëpp jigéen la wallaahi ñi ko nekk li ko taaral yëpp jigéen la mi sax loolu laa lay diggal man moom xale jigéen moom isaa yi moom ba yaa ngi tey si xale yi bu baax tu vas faire rire quoi il faut que toi tu dire pourquoi les xale jigéen topp toi quoi il faut que tu me dis loolu tu me dis les xale jigéen topp quoi waaw oui pourquoi tu la xale jigéen yi topp toi non dëgg neexul waaw laa nga ma question bu ma neex la toppee si Boga bi wala si aar bi ngay def ni nga Boga wala si aar bi ngay def loolu tax ñu la topp la lan lay liggéey ba am full money wala aar bee ko jox full money Boga lan lay liggéey loolu nag moom xam nga
liggéey di liggéey léegi rek business ah. nelaw ba mu tàng jóg jaamu gën a xam zëlle dugg mbedd yi tuuti topp say xalaat am rek dikkaat dikk ceene ngaa nee na jeunesse bu nelaw ba bidandi su yeewoo fekk añ bi xam non yow xam naa loolu la daal mais dama lay laaj keroog damaa gis affaire bu garaaw TikTok gars yi ñi ngi wax naan Boga warut a def lii Boga warut a def laa mais pourquoi nga sol yëri jigéen def teg si greffage poudre maquillage comme jigéen mais loolu sa yaay mu ko gisee wala sa gel bi wala sa fans yi ñoom meruñu si luñ si wax. non loolu nag meruñu si ndax loolu li ma sol noonu tournage u Taalu Gay la tournage Taalu Gay mooy doon tourné loo ab benn clip mooy som bi sangala yang bi wan sang xam nga mu ne clip bi dafa bëgg mu comédie mu aare tamit en plus mu njëkk a def benn genre solu comédie bu neex maay nuyuwaale léwal ay ñoom deuxième yëpp fa lañ ne woon genre ak yeneen gars yi ak ñoom Demba Sall ak ñëpp ak Yanni Ndoye maa ngi leen nuyu sama ménagère yaa am gën a xam di nuyu groupe bi yëpp léegi nag ñoom buñ dikkee nag c'est la solu boo pare soluwaat beneen su yaam gën a ma xam ne style comédie bi bëri na mu puudaru def yaam gën a xam def lu neex jeudi def lu neex lu cuq si ngoon gi nag deuxième partie bi ñu yaam gën a xam ñu sajji lu neex dekkil ngéewal dëgg neexul waaw mais yow boo la gisee li nga wax lépp ndeysaan kon aar bee ko laaj quoi moo tax nga def ko waaw aar bee ko laaj man gaa lu aar bi laaj rek dama koy def ndax aar ak tiis ñoo ànd waaw da ngay aar ba pare tiis ndax aar yaakaar naa ne lu mu la jarul rek dala war a jaral lu ne en fait sulu bu fekkee sulu baax la quoi. mais man damaa bëggoon nga ñamal ma sa talent tuuti sa talent laa soxla. loo bëgg. damaa bëgg yéen mbokki internet stv.com. dëgg neexul. ñoo may laaj talent Boga léegi sa talent man nu fa demee sa talent laa soxla man. sama talent si ban côté. sa talent si comédie après naa dig si leneen mais sa talent si comédie laa soxla. si comédie wala si lépp. si lépp kay si maay yëpp. waaw si lépp. waaw bii nag moom. non looy ree qu'est-ce que tu rire. non li may ree lu neex rek a neex. waaw lu neex. rek a neex Olof Njaay moo wax loolu. dëgg neexul. waaw dikk ci. waaw ba tax na lii nag dama koy may genre sama fans yëpp di ko may fans Boga yëpp. yéen a ko déggandoo. waaw di ko may Daaru. yaa am gën a xam. waaw doom ki si Khady Gueye ak Ousmane dëgg neexul. Pape Ousmane baayam Khady Gueye mooy sama yaayu gel. kii Daaru. loolu fort na de dëgg neexul loolu fort na de. dëgg neexul dikk ci. waa bii nag moom waa ju mën a sàcc la. maanaam sàcc. waaw. waa ji dafa man maa fekke de man Boga seul. yow yaa fekke. man maa fekk. mais léegi nettalil gars yi li nga fekke. man Boga seul. waaw moom seul. maa fekke. waaw moom moo fekke. waa ji dafa mën a sàcc ba bëgg a dee. waaw. fii si penc la dëkk. penc. ko ñu penc. mën a sàcc ba bëgg a dee. waaw. non waa ji dafa mën a sàcc ba bëgg a dee. sàcc na fépp kër ñoom Moustapha Diop geeg penc yi lépp la raatale. waaw. léegi nag après nag mu jóge fi ne day voyage quoi moom sàcc na dëkk bi yëpp Louga yëpp dara nekkutu fi ndax sàcc na la fi ne yëpp. sàcc ba fu mu jëm moom. Dakar. ndeysaan. wàcc Pikine. wàcc Pikine si kër maire bi. waaw. dugg xool waa ji nga xam ne nag waa ji dafa mën a sàcc ba nga xamante ni parfois sax mu teg saa bi mu war a sangoo. waaw. ne caka sàcc ko ndax mën a sàccam. non laa dana comprendre. bu sangoo ba set. waaw. yëre yi mi sol sax da koy teg di ko sàcc lu sàcc ko. waaw. nan cakas sa bana ko teget sol génn waa ji dugg si néeg maire bi. waaw. sàcc xaalisu maire bi or maire bi yërey maire bi dem bay waaj a génn fàtte téléphone bi wàññeeku jël téléphone bi rek téléphone bi ne keek maire bi ne ko sàccoo mu ne ko maire ñun la waaru orange léegi réseau yi dafa paan 444 bi dafa paan moo tax léegi ñuy doxee suñu tànk ba dikk fii di la ko defaral maire bi ne ko déedéet waxuma loolu sàccoo mu ne ko maire waa orange nga lay jaajëf nee na ku dëgër bopp nga dëgg neexul maa la may lii. non sérieusement man Boga mi ngi may dajji. dëgg neexul ba ma waxee sàcc bi sama xel si pël ba la jëm. nee naa la tey jii dina mel na tuq si bënn saaj ba réer ndax tey dina mel na mbaxalu asib dina mel na fubalu gumba cornel bii tous bii mi-temps bii lépp bii nañ bii tey fii. ba ma waxee sàcc ba. ba ma waxee sàcc bi. waaw sama xel dafa dem pël ba demoon ba jóge woon ba demoon gàmmu Tiwaawan jaayul nagam dem laaye ni jaay ñaga ñaseen yi jaayul nagam mu ñëw màggalu Tuubaa gars yi jënd nag yépp mu ni il faut que mu dem ziyaare sëñ bi ndax sëñ bi li mu ko defal dafa rëy mu dem sa juma mu dem ba sa jumaa ja
yaa ngi may dégg de bi si biir jumaa ji waaw di ziare ndeke gars yi tafu nan xaalis bi lan tafu xoolal loolee lañ ma defoon. saa waay jékki-jékki xool guus xool dara gisul kenn mu jékki-jékki xool photo sëñ bi xam nga photo bi la koy xool da nga yaakaar ne da lay xool waaw. muy xool photo bi ni ko jërul nga may kool su déwénee man Tiwaawan laa jëm ne ko si déwénee Tiwaawan Tiwaawan laa jëm ni Maodo mu ni jékki-jékki xoolaat ko ni ko Maodo jëndul mais maanu la loolu dafa neex. loolu dafa koo sama mbokki pël yi dañoo neex. mais dama leen ba nga xam ne pël yi neex. waaw nga tege leen guitare mbën ak yooyu. dem si ma ne wansanga ni yungo wansanga ni yungo kati bege de ka yungo wungi wanga liyo uyama wisama xoolal dama lay laaj oui man daanu ma jaaxal quoi mais dégg naa yow da nga am xam-xam daanu ma jaaxal man su ma lekkee sombi ginaar laay géex su ma lekkee ginaar géex sombi mais loolu lu ko waral loolu lu ko waral bi ngay lekk raxasu nga non yan saa yi du ma raxasu yenn saa yi doo raxasu yan saa yi du ma raxasu bi ngay lekk doo raxasu da nga lekk sombi su ma lekkee sombi ginaar laay géex su ma lekkee ginaar géex sombi c'est que ginaar yi li ñuy lekk moo baaxul wala ginaar aliment bi ñuy lekk léegi baaxul voilà kon yow ku naan nga aliment bi ñuy lekk mais baaxul ñu foo ñu dikkalaata si ta talent léegi yow dégg naa da ngay way si dama mën a taasu nag dama mën a taasu mais loolu ñuy taasu waaw nee naa la stv.com nee naa la xanaa xamoo ñaara man kenn te ñett du bëre jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam yàlla defee ni ko neex jàmm mënu si dara stv am cëram di ko sedd ko talaa xoolal mus yi rek la ay téere kenn du ko dindi di si wax lu saf di si wax lu neex ngeen di ma béggee yaa ma ne fu ne booga yaa ma ne fu ne yaa ma ne fu ne booga yaa ma ne fu ne xoolal jege gaar taxut a bëri gan kon borom gaar bi bëri gan ku wàcc xam nga fa nga jëm stv laa jëm ku ma tàccu ma déwén ku si saar xolle doo dee ku ma tàccu ma déwén ku si saar xolle doo dee xanaa xamoo ñaara man kenn te ñett du bëri xoolal dexiyaa te ma woy la wane la woy la maa ko man xoolal lu ma si góobe gar ko man dinaa la woy woy ma ku bon woy ma baa doo la woy ma rëppuj puuj yow de lay woyal nee leen doomi gar mi la waaw doomi gar mi la dexiyaa doomi gar mi la doomu gar mi la borom sit bi doomi gar mi la doomi gar mi la sama doomu yaay taal la doomi gar mi la doomi gar mi la falaa yam bu lay xamee la leneen mais est-ce que xam nga yow man bu ma xoolee affaire dama yaakaar yow si taasu nga gën a mane man nga commune trop mais taasu mais instant da ngay wàcc si affaire taasu ay projet quoi waaw bu la neex sax ma mayaat la beneen nga xam ne dama mën a taasu yow dikkal dex yaa sa yaay ma fi yónni ni naa la gërëm léeg-léeg sax ma jaar sa biir kër ga di la sànni gërëm ndax sa yaay da laa gërëm ku yaay ja gërëm sa biir kër ga kenn du ko yërëm ndax dangaa làq ngërëm ne ko jaga gaar tëxuta bëri gan kon borom gaar bi bëri gan ku wàcc xam nga fu nga jëm dex yaa ma indi dégg naa ni maa ko njëkk a dégg Sénégal ñu ni yaay def lu baax te kenn du ko wax yaay yu wet góore jaar naa Dakar jaar Thiel jaar Casablanca Arcorosma jam ñaajo am na lu fay jaay tey ma wax la ko yaay yu wet góore liggéey weer de am luñ la faye loolu jar naa wane tabe ay dex yaa bu la neexee affaire bi yow la nga ne pacece rati da wo ay ça va xoolal yow dama way batterellement dama lay batterellement li nga def yow noo ko mënee li mu def yow noo ko mënee da nga matériel sama nawle kenn demul ba ma loo ma desel xanaa visa passeport ak la sa passé argent de poche yaa ma ne fu ne dex yaa ma ne fu ne yaa ma ne fu ne dex yaa ma ne fu ne yaa ma ne fu ne dex yaa ma ne fu ne maa ma ne fu ne dex maa ma ne fu ne STV nee naa la roy dundu roog piir xanaa xamoo ñaara man kenn te ñett du bére jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam yàlla yi defee ni ko neex jàmm mënu si dara yàlla buur am cëram di ko sedd ko tan la xoola STV musu yi defar Louga kenn du ko di suba sangoon STV baax na daal doo nekk da mu jilu rek sama xaalis waaw Mor Boga man café wu ma lii. man tamit café wu ma lii. waaye 500 laa la bëggoon def jox ko 1000 francs. juumoo bàyyi li ni ngeen def boole may giw li pare di ko nangu. man maa ngi doog a gëm li nga rapport doo xool nee na giwal saa yu wax rek yaa ngi investir. 1000 francs dem na bàyyi am ko 500 laa la bëggoon a jox boo jàpp ci waaye gi jàll. après naa la delloo fukki dërëm.
boo bëggee nga jël boo bëggul doo nga wax nan kon na suñu émission ba yow nan kon na suñu émission. ma jeex nga xool. mais yow xanaa polyvalent nga. waa leen nag dafa am. waaw góor yàlla dafa war a sob. góor yàlla dafa war a sob. góor day dëgër këcc. góor day dëgër. këcc bul xeeb maçon. këcc ba mécanicien. këcc ba tôlier. këcc ba ferraille. këcc ba maçon. këcc ba roñ xeer. këcc ba nga ci foos. nga ci foos wala toj picc. na dëgër. bel suñ koñ ko fa ëpp xaalis xam nga lu muy def. waaw. du wër di toj picc ñu koy fay. non ko xam naa ko. ka fa ëpp xaalis nan ko suturaal moo tax ñu naan y a pas sous métier. y a pas sous métier. y a pas sous métier mbokk yi internet yi y a pas sous métier ku ne la ngay liggéey na nga ca téye mooy ca dëgër ko téye ko xëcc ko wallaahi su yàggee nañ si am dara. ak a leer. ak a leer. tépp tépp a gën yu rëdd xëcc gu dagul ñëw. nee naa la yàlla nee naa la se àdduna yàkkamtiwul ku yàkkamti doo xaar si tëram ndax doo toog xaar ko. nee naa la chaque jour rek. da nga war a xalaat ne fi nga tollee dund sa morom toll na fa dee fi nga tollee am xaalis sa morom toll na fa ñàkk moo tax à chaque fois da nga war di góorgóorlu di yàlla waxul kenn leen daal waaw yaa ma gën a xam ku liggéey fayeeku nonguloo da ko way waa jam-jaal mi sa jaaj ma sàmba nee na fal ko di jang mu fannu beeg may sa fannu be yaasen ali baba wari penda gan ciri kumba daawul nee naa la di sunu lépp ndeysaan dama xippaliku bëgg aar bëggal ko sama bopp nem si yàlla ji nonguloo ñoo ngi koy ñaanal yàlla xaar ak àjjana bërki démb bu xam nga fanee la anniversaire am nee naa la Adja Mareetu mooy Baye Jaalaaji Mëñing ndeysaan dëgg neexul waaw di sunu xarit di sunu doomu nday man laaj la yow Alaaji Mëjing mooy Baye ja Adja Mareetu mooy yaay ja mbokkum ndayu maam Cheikh ma sa Pikine dëgg neexul mooy laaj yow ndax da nga mës a génnee son taasu waaw son taasu nag li may inspiré si taasu maa ngi koy jëlee si sama xarit maa ngi koy nuyu au passage muy Maodo Mbaye nee naa di sama xarit di sama doomu nday di su bëri fa laa koy jëlee dëgg neexul waaw di xeex loo yër fi non temps bi laay xool dafa mel ni temps bi daf ñoo xoj temps bi dañoo xoj temps bi laa doon xool dafa mel ni temps bi daf ñoo xoj mu ne temps bi fii laa ko denc sax man xaaral ma xool waaw xoj nañu de waaw dafa ñoo xoj mais temps bi xoj nañu sa kàddu gu mujj sa baat bu mujj sa façon de parler bu mujj lan la ak ñen ngay nuyu ak ñen ngay gërëm ak ñen ngay sant waaw sama façon parler bu mujj xam nga di nuyu sama yaay di nuyu sama papa Ibra Sarr di nuyu waa Louga yëpp di nuyu ginnaaw raay ga ma jóge di nuyu ay ñoom Astel Mina Diouf ay ñoom ma Assa di nuyu ñëpp di nuyu Baye Diagne di nuyu tamit waa Louga TV di nuyu tamit waa Ngidla FM xam nga mooy loolu di nuyu sama technicien Tamsir yaa am gën a xam Tamsir lay dëgg neexul nee naa la ku mu nekk sa wet doo wéet loolu la xale yi wax waaw di nuyu ñëpp daal di wax lu waxu di def lu def rek dëgg neexul di gërëm nag kenn si man di sama xarit di sama doomu ndey nee naa la ginnaaw yàlla bu ma toogee fii ginnaaw yàlla mooma yow ak tamit waa STV yëpp waaw .com STV tey moom li leen woyal moom dëgg neexul mu ngi fiy taaje dëgg mais sama gars yi du mbokk dëgg internet yi yéen a ko waxoon yéen a ko laajoon indi naa leen ko ñu naan ko Boga Mor Wally l'homme de tous les temps nag xale bi nga xam ne day wax lu waxu du def lu def lu mbokkum ndayu Demba Sall ak Yande Ndoye ak Yann Pro waaw papay xale yi léegi na lay singale yangala yanga wuy sanga wuyu wuy sanga wuy sanga la wuy sanga wuyu taas ba STV fë